suratul masad lan mooy sababu nuzul bi mooy lu tax mu wàcc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla ne wa anzir ashirataka al aqrabin, xuppal ñi nga xam ne ñoo la jege, bay ci sa wewu tànk. comme olof nuñ koy waxee rek balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. yàlla digal yonent bi pour mu xupp ñi nga xam ne ñooy jege ñaaleem. mu dem yéeg ci montagne Safa, mu yéeg fa woo leen ñoom ñëpp ñu dajaloo. ku mënul ñëw sax da ngay yónnee pour ñu teewal la. mu ne leen yéen géeru diw muccal leen seen bopp ci safara ndaxte man yonent laa ci yéen. fekk Abdul Uzza te mooy Abi Lahab ma ngi ca jotaay ba. mu ne yow yonent bi lii wa tax nga ñuy dajale. tabban laka ya Muhammad ali hada jamaatana, toskere ñeel na la yow sang bi Muhammad, lii wa tax nga ñuy dajale di ñu informer ne yow yonent nga. yow gëmuñu la. yàlla wàccee suratul masad ngir fayul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi kenn du ko offensé. waaw kenn du ko offensé. yàlla wàccee suratul masad. sunu borom ne tabbat yada, yàlla na torox ñaari loxo abi lahab. mu jublu ci yaram bi yëpp yàlla na torox. mu ne wa tabba torox na sax de. abi lahab ne man nan laay toroxee tamam alal bu bari am ay njaboot. yàlla ne maa agna du ko jëriñ anhu walis ko maaluhu alal bi nga xam ne da koo dondu ci baayam, wa maa kasaba ak alal bi nga xam ne da koo faagu ak ay njabootam, duñ ko jëriñ dara ci mbugalu yàlla subhaanahu wa taala. yàlla ne sa yasla, xal seet nañ ko jaarale, xal seet nañ ko tàbbal naaran safara, zaata lahab bi nga xam ne day tàkk ca kaw, tàkk bi nga xam ne du am saxaar. lahab mooy safara bi nga xam ne day tàkk te du am saxaar. mu ne wamraatuhu ak soxnam sa muy ummu jamil tamit dinañ ko tàbbal safara. kan mooy soxnam sa? mu ne kooku noonu xammaalatal xatab, moo doon yenu mat, moo doon yenu ay dëj di ko def ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee yonent bi loru. kookoy ummu jamil, moom ak jëkkëram yëpp safara lañ jëm. yàlla ne fii jii di haa nekk na ca loosam ba, nekk na ca baatam ba moom ummu jamil. mu ne xablun bum min masad ci masad, bum bi nga xam ne dañ koo raw, dañ koy def ca baatam ba yowmal qiyaama di ko diri ci biir safara. ñoom ñaar ñooy couple malheureux, ummu jamil ak abi lahab. abi lahab turam dëgg mooy Abdul Uzza, waaye daa ŋàññi yonent bi, yàlla fayul yonent bi. te moom mii abi lahab bàyyi tëxu yonent bi la woon, mooy ndijaayam la woon, mais gëmu ko, weddi ko, soxaree ko, bon lool ci moom. kookoy abi lahab bàyyi tëxu yonent bi la, oncle, ndijaayu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam.